abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw ñetti fan ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñetti fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. allahumma inni asaluka al fawza bil janna wan najaata minan naar. allahumma inni asaluka al fawza bil janna wan najaata minan naar. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne mu ne sama boroom naka laay amee doom ak ni ma màggatee sama soxna jaasir. mu ne ko noonu lay amee, yàlla mooy def lu ko soob. suratu ali imran aaya ñeent fukk. qaala rabbi annaa yakuunu lii gulaamun wa qad balaganii al-kibaru wa imra'atii aaqir qaala kadhaalika allaahu yaf'alu maa yashaa'. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dogoog say wayjur ku ñu rëbb la. xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mal'uunun man aqqa waalidayhi rawaahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h35, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. takusaan 16h41, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.